بسم الله إن ولي الله في يوم الخميس أو بيوم الخميس من ألفه إبليس فر وأغث ما نفع من هذه الدنيا وجرى عن دفع ين savants les savants sénégalais au niveau national comme international maa leen wax ni unzuru ila hazihi lwajhi harfiyan min hurufi ku tedd ki fii wajhi ku tedd ki lu mu bëgg a def ci aw xaraf malaaka da cee gaaw la ñooy téye xaraf gis ngeen li mu wax ni saa yuy bind araf di jaay malayka yi di bind raqib ak atid lu waay wax dañ koy bind lu waay yéene it mbaa nga def dañ koy bind li moom rek ko man waaw leeru aw xarafam waaw bu ko neexee daf koy jël dugal ci sa kanam xam ngeen ni sama kanam gi daf lu rax la moo tax ma koy interpréter ci ful la waaw yéen murid yi jébbaluwul lay waxal waaw def leen benn dànk yoon wi laa leen di xàllal waaw moo xam ci réew mi moo xam bitim réew bari na ay murid yu seen mbir dul siiw mubasharatan la ñuy def ak ku tedd ki waaw amuñu sëriñ te mu leen di jox barke tey bëggoon naa nga delloo si xel yi ndax li may wax wóor na wàlli yi wenn xarafu ku tedd ki day taxawe sëriñ bu mat sëriñ tànkam lay taxawe ma bëgg a wax ak intellectuel yi murid yi surtout diaspora bi waaw ci kanam wàlli yi dafa bari ay murid yu amul sëriñ seen diggante ku tedd ki toxale wuñ ci sëriñ ñooñu la ñu bëgg ñu ànd doon bloc xamal adduna bi ni tool bii du rakk foo fii basatini uddimu la hasda ku tedd ki moo ko wax te bëgg naa ñu delloo si xel yi lii may wax nag wóor na wàlli yi wenn xarafu ku tedd ki day taxawe jëmmi sëriñ ba gën a mag lay taxawe jamono moo ko laaj nañu xewal lu bees ay amélioration la waaw bu ci kenn siis wasalaamu ala man ittabaal huda